أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا بكي السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant cheikhana ahmad al xadim radiallahu anhu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyu ak ziyaara yi al xalifatul aam li tariqatil muridiya al cheikh Mouhamadul Muntaqa xafizahu llah wa raa ñaan suñu borom sàmm ko te wéral ko ba mboolem ay yéeneem ak i naalam ci liggéey Sëñ Tuubaa ci njaboot gi suñu borom may ko ci lu kawe njortu di ziyaara bu baax it kilifa barab bu tedd bi di sëriñ Cheikh Abdou Latif ñun ñaan suñu borom gën ko fi yàggal lool te mooy ko ak wér ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem njaboot gi waaye di bele ziyaar bu baax it laj na saqafi bi nga xam ne moo lëkkale sëriñ Abdou Latif yi te sëñ Mouhamad Mbàkke jiite commission boobu sëñ Moustapha di président bi leen ziar baax seen taxawaayu am solo yi ci initiative bu am solo bi te mooy fas yéene bokk ci ñi dundal weeru tedd wi waaye gàttandu bisu màgg boobu ci waxtaan yoo xam ne day nekk luy dundal ruux waaye defar àdduna nit ki muy lu am solo mel ni bii nag mooy première édition ñaan suñu borom ñu yàgg ko taxawee lool te am ci ndam yu kawe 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 mel ni noonu la ñuy ziyaaree bokki fi teew yépp tabaarakallaahu fas yéene dalal gan gu tedd di boroom xam-xam di jàngalekat di sëñ Fàllu Buso Xasan yaakaar naa fii moom pénc mi xam nañ ko ndax jàpp naa ne amu fi kër goo xam ne amul dongo bu fa jógee jàngee fa wala sax ma ne Cham kon moom ganiyun ani taarifi fi hada al makan waaye xanaa du ñàkk nag xam ne bu gàtt goo xam ne ñiy déglu ak ñi teew ak ñiy seetaan jotaay yi ñi xamal leen ko ci gàttal Cheikh Mamadou Fadil Bousso Hassan mi ngi tàmbale am njàngum alxuraanam fii ci Touba gannaaw mu ko wattu it dañuy tuddee mabaadilul ulum fii la ko defee te mooy ni ñu ko xamee Tuubaa bu mokkal alxuraan dem ci majaalis yi jàng fi fiq ak tawxiid ak tasawuf ak yenn téere yi ginnaaw gi ci la fi jógee dem Thiès xam nañ ne Thiès Azhar bu am solo nga fa ñu ko miin xam nañu ko ci fekk kër Sëñ Saaliw Ture xanaa sama juma jamono ji sëñ Fàllu Buso moo ko yoroon jamono ji may jógee Thiès foofa fa la amee shahada i'daadi te mooy BFEM fa la ko amee ginnaaw git jóge na fi dem Libi foofu la amee baccalauréat nekkoon ci jaamiatu Fatih nekk ci Tarablus ku xam Libi xam ne mooy capital ba ginnaaw git lii yitte boroom xam-xam yépp boo jàngee ba noppi rawat na fi mu bokk nga dem nag yaatal xam-xam mu dellusiwaat ci réew mi jamono ji jàngalekat la ci école xukuma bi niveau BFEM ba bac et puis it Azhar bi ñuy wax excellence mooy kilifa ga kon kooku ñi dalal dangay gis ne ba mu ñëwee ci àdduna ba tey yitteem yépp mi ngi ko def ci jàng ak jàngale nekk it ku am xalaat yu am solo may déggal dong yi lu bari ne leen dañuy topp ay waxtaanam
bu yàggut am na waxtaan mu def fii ci jaamia sayfi bi ci ndaam waxtaanu am solo sax maam ñu ngi dox ba dajee ci ab li ñuy wax sëlëbe yoon noo war a defaat waxtaanu am solo te mat a bàyyi xel rawat na fi jamono toll kon ñu mel nii da ca mat di déglu di leen bàyyi xel kon kooku la ñuy fas yéene dalal di wax ne sëriñ bi ñëw nga sa barab ndax barab bi barab la say barab ndax fi nekk say mbokk lañu say nawal lañu ci diine ak ci askan kon nañ ñaan suñu borom sàmm la te wattu la defal la koy njott ci liggéey bi ngay liggéey insha allahu taala jox la kàddu gi nga andil mbokk yi li nga xam ne moom nga leen indil insha allahu taala bismillah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk jullit yi fi teew bokki taalibe yi noo ngi tàmbale sunu kàddu ci nuyoo ak ziyaar ak ndokkale mboolem jullit yi rawat na taalibe yi ci weeru safar wi ñu ne ziyaar bi ak nuyoo bi njiit alxalifatul aam lil muridiin Seex Muhammadul Muntaqa ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam teg nuyoo bi ak ziyaar bi loxol kilifa kër gi di sëriñ Cheikh moom Cheikh Abdou Latif mu jot lu ñu ko mboolem ñi mu seqal sëriñ bi ak mboolem njaboot nga xam ñoo la fekk fii ci Touba Cham di nuyu baax tam sëriñ Moustapha Jang mi nga xam ne nii moom lañ seqal jataay bi waaye di nuyu itam ñi nga xam ñoo yore laj na saqaafi bi sëriñ Mouhamed ak ñi topp ci ñoom li bokk yi sàkkoon ñu waxtaan ci ñoom dañ ko tënkee woon alqaidu diini fil mujtama bayna al xuquuq wal waajibaat xëy na loolu bu ñu koon firi ci wolof dañ naan mooy njiitu diine ci biir askan wi yan àq lañ koy jox ak yan warteef moo tegu ci kawam ñiy wax nag ne kilifa am gum am solo ci mbooloo moo tax bu yàgg ñu ne woon nit ñi seeni njiit nuñ mel ñoom noonu la ñuy mel moo tax ñu ne nit ñi seen diine njiit ci la ñuy nekk maanaam melokaanu seen njiit nu mu mel noonu la ñuy mel jeexital gi njiit di jeexital ci nit ñi defe naa ne kenn mënu koo nattable lu bari ci melokaan yi ñuy seetlu ci biir mbooloo yi mooy ay doxalin ak i jëfin ak i jikko yi ci ëpp boo ko xoolee mi ngi bàyyikoo ci seeni kilifa moo tax dangay gis nit ñi léeg-léeg dañuy nuru seeni kilifa ci fànn yëpp léeg-léeg ni ñuy soloo sax noonu la ñuy soloo da nga gis barab boo xam ne nii kilifa ga fa nekk la muy ëpp lu muy sol boo xoolee njaboot gu ñu ci ëpp noonu la ñuy soloo wax ji sax léeg-léeg dañ leen ciy roy ba sax ni ñuy doxe kon dañ leen di roy ci fànn yëpp dañ leen di roy ci kilifa yi ku amee solo noonu nag ci mbooloo mi nag yaakaar naa ne buñ ko doon jàngat dañ naan jafe-jafe yi àdduna bi jànkonteel fi mu nekk nii défi bi gën a mag nga xam moo ne ci kanam àdduna bi fi mu nekk nii mi ngi ci kilifa yi ŋànk àdduna bi naka lañ leen di tànne yan matukaay lañ am maanaam yan privilège lañ am yu ne seen loxo ndax am na fu ñu war a yem bu ñu amee fu ñu war a yem fan lañu war a yem la leen di yoonal seenu kilifteef fan lañ koy jële yooyu defe naa ne bu leeree ci bopp nit ñi ku nekk sa kilifa da nga xam fa muy tàmbale ak fa muy yem waaye itam nañ koy tànne ak yan sañ-sañ la am ak yan warteef la am waaye boo xooloon àdduna bi tey nga gis ne kilifa yi àdduna bi ñu ngànk àdduna bi ni ñuy jeexital ci àdduna bi daanaka ñoo koy wëlbati di ko teg fi ni boo xooloon xeex yu baree bari mi ngi tàkk ci àdduna bi ay guerre yoo xam bàyyiwut lu wow bàyyiwut lu tooy boo xooloon ña ko taal mooy njiitu ña nekk ci dëkk yooyee dugal seenu askan ci tiitaange loo xam ne nii dañ caa dëkk te mën naa am dañ ci yéex a jóg loolu baree bari ci kilifa yi ñoo koy def boddukonte ci biiru xeet ci biiru askan ci biir mbooloo yi li ci ëpp ci kilifay barab yi ci lay bàyyi ko kon kilifa bu doon séddalee jafe-jafe yi am ci àdduna bi ñoom dañ naan cërub gaynde bi wala boog cër ba ci gën a mag ñoom ñoo koy seenu loos dañ koy gàll loolu nag mi ngi aju ci kilifa gi képp koo xam dañ laa jiital nga jàpp ne jiital gi ñu la jiital teraanga la joo xam dañ ko sa yaayi ko liggéey wala sa bàyyi ko liggéey boobaa yow teraanga jooju da nga koy exploité ci nooy doxale say njariñul bopp moo tax kilifa gi am solo mooy kilifa xam dafa jàpp ne ni ñu ko jox responsabilité la
warteef la wuñ gàll ci loosam bu diis gan mu di ca jéem dam man kon ñi jiite àddina bi jamono ji ñu toll nii ni ñuy exploité seen njiit kilifteef googu ci seen bëgg-bëggi bopp ak seen xemmimteef bopp defe naa ne mooy problème bi gën a rëy yi nga xam moom la àddina bi jànkonteel ñu gis ne kilifa de baat bi mën naa koo tudd askanale ko ci lu baree bari mën nañoo tudd baatu kilifa teg ci lu baree bari loolu nag mu ngi déparé ci moom la koy yoonal kilifteef googu la koy yoonal lay tax ñu naan ko kilifa nga moom lañ koy dàkkentale man ngaa gis koo xam dañ naan kilifa ak aada ak cosaan la kooku aada ak cosaan moo yoonal kilifteefam moo tax ñu koy nangul dëkk yu baree bari boo fa demoon tey ku mag rek yaay moom dëkk ba yaay doon kilifa ak dëkk ba bu ko defee loola aada moo la koy may bokkut ak li nga xam ne nii yeneen kii moo la koy may kon kilifa ak aada am na koo xam ne kilifa la ci wàllu politique moom lay yoonal kilifteefam mooy charte réew moom nekk ñoo koy tëral ne ko lii ak lii boo jaaree yaay doon kilifa ak réew kon kilifteef mën naa limu ci biir mbooloo yi ñu koy delloo ci fa muy jële lay yoonal ak kilifteefam mu bokk nag ci li ñu sos ci jamono ji rawat na ci diine lislaam li ñuy wax kilifa ak diine xëy na daañu ci ñëwaat ci kanam tuuti ne baat bu la buñ dugal ci lislaam waaye dëgg nag amul cosaan ci lislaam kilifa goo xam ne nii kilifteefam ma ngi koy jële ca diine ji kese loolu baat la buñ dugal ci lislaam te dañ ko gis ci kanam tuuti moo tax ngir gën a leeral waxtaan dañ ci waxtaan tuuti ci diine ji ñu wax mooy lan ak li ñuy tudde kilifa ak diine ak lënt bi ci nekk ñu leeral ko waaye nag gannaaw bu baat la boo xam ne nii siiw na léegi bañ koy jëfandikoo ñun mu tasaaru suñu biir danañ jéem a xool yan warteef moo war kooku ñuy tudde kilifa ak diine yan àq tam moom la am moom la ñuy tuddee kilifa ak diine moom la am ci biir mbooloo mi su ko defee nag ñu joxe Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu joxe ci exemple ci kilifa gu mat kilifa ci fànn yépp ñu joxe ci exemple ci ay bind yi jël ci moom door a wàcce suñu kàddu ci jataay bi diine baat bi baatub arab la wolof nag diine la ñuy wax waaye diine ak diin ci cosaan baatub arab la li muy teg ci arab dëgg-dëgg tam mooy toroxlu akuk topp akuk wommatu gu mat sëkk ci gannaaw la nga gëm loolu la ñu tudde diin daana yeddiin wala yu mel noonu bu dee ci niñ koy jëfandikoo nag ci wàllu terme ci xam-xam nag am na ay xamle yu baree bari yoo xam ne lañ ko waaye yépp danañ dëppoo ci ne képp koo xam am nga pas-pas ci jëmm joo xam ne nii moo la féete kaw te doo ko gis doo ko làmb doo ko xool gis ko nga gëm ne jëmm jooju am na ba noppi moom am na sañ-sañu soppaxndiku ak saytu mbirum àdduna bi ak mbirum doomu aadama yi fiy dund képp koo xam am nga pas-pas boobu rek dañuy jàpp ne pas-pas boobu pas-pasu diine lañ koy tuddee pas-pas boobu ne ci ñun nag léeg-léeg nga xam dañuy gëm ne am na ku ñu féete kaw duñ ko gis duñ ko xool gis ko duñ ko làmb daj ko waaye moo yor suñuy mbir di ci soppandiku na mu ko neexe mooy waral léeg-léegi ñuy deeyaaleeg moom deeyaaleeg jëmm ju kawe jooju ci xemmim teef léeg-léeg lay doon léeg-léeg mu nekk ci ragal ko ak ci toroxlu ak di ko màggal ngir ay bëgg ay mbiri àdduna diin nag ci déggin woowu day mel ne yàlla daf koo mooñaale doomu aadama am na yëg-yëg bu ne ci biir doomu aadama boo xam ne nii diine jooju dong moo ko mën a satisfaire ci biiram moo tax ñaan nit ci boppam mooy koo xam dañ koo mooñaale diine bu fekkee dañ koo bàyyi rek mu mel melokaan wa mel il faut que mu am diine diine ji nag mën naa tudd neneen mën naa tudd lislaam wala mu tudd neneen waaye loola diine lañ koy tuddee donte nag ñun ci ay julit lislaam rek lañ jàpp ne mooy diine diine nag ci déggin woowu mënuñoo gis askan woo xam dañ naan askan wi amul diine askan woo dem ci àdduna bi rek am na diine ci benn ci maanaa yi nga xam diine dana ko teg moo tax ñu jàpp ne nit mënta dund te amul diine lu am solo noonu ci nit nag di force bu am doole moom diine mooy force bi ëpp ci àdduna bi gën a kawe ci àdduna bi nga xam ne nii moo mën a boole mbooloo mën a andi dal ci biir mbooloo mi mën a andi ràbbaloo ci biir mbooloo mi ñaari ñi bokk pas-pas ñëpp dañuy jaxasoo ràbbaloo dëgër te dañuy mën a tolorante dañuy mën a xajoo ci seen biir buñ ko doxalee ni ñu ko war a doxalee itam moom rek moo mën a andi dal ci biiru askan waaye nag diine noonu mu mën a defaree mën a boole nit mën a andi dal léeg-léeg itam noonu la amee kattan ci tas mbooloo waaye itam andi jax-jaxal andi xuloo ak xeex ak jàppante ci biir nit ñi su fekkente ne amuñ ci déggiñ wañ ci war a dégg kon loolu mooy
baatub diine muy lu am solo ci biir mbooloom mu des nag léeg-léeg li ñuy wax rijaalu diin moom la ñuy wax ay religieux maanaam religieux mooy ñi nga xam ne nii ci yeneen diine yi moom terme la boo xam ne dañu ko dugal ci lislaam bu fekkente dañu jàpp ne ñoom rek ñooy ñi nga xam ñoo am sañ-sañu firi yaxub diine ji ñoom it ci seenu loos lañ gàll ñu war a aar diine ji maanaam cër bi ñu am ci aar diine ñeneen nit ñi amuñu ko loolu lu ñu dugal ci diine la am na diine yoo xam ne nii kenn amul sañ-sañu firi téere bañ gëm te bokkoo ci ka ñuy wax rijaalu diin mooy nitu diine yi mooy ñooñu loolu nag bu ñu demee ba ci lislaam dana gën a leer ne amul ci diine kon loolu la ko indi bokk na ci li ñuy wax laïcité moom moo indi xaaj nit ñi nit ñi nitu diine lañ ñoom ñoo yor diine ji ñi ci des nitu àdduna lañ ñoom ñoo yor àdduna bi daan ko jàng naan da ngay jox César lim moom jox yàlla lim moom mooy xàjjale ko ku nekk ñu la yow lii nga moom kii lii la moom buñ ko xasee séddale noonu nag day mel ne kon ñiñ naan nitu diine lañ amul ñoom sañ-sañu dugal seen kàddu ci mbirum àdduna ñi ñëw ñu yore àdduna tam seen yoon newul ci diine ji séddalin wu dangereux la woo xam ne nii buñ leen ci toppee bari na li muy jur ci suñu biir fi mu nekk nii loolu moo jur léeg-léeg nga dégg ñu ñuy askan naan la ñoom ay nitu diine lañ léeg-léeg ñu toog ne la lii daal mbirum àdduna la ñun suñu yoon newu ci mbirum àdduna wala ñu ne la diine amul benn relation ak politique mbirum àdduna la diine mbirum diine la yooyu yëpp ay séddalin la yoo xam ne ni buñ leen ci fekk see ñami jariñ dëgg-dëgg mooy ñiy xeex diine ndax mooy tax yow àdduna boo ci diine boo ci génnee àdduna maanaam daanaka dara desatu ci moo tax ñi nga xam dañoo bëgg a xeex diine ci suuf dañuy fexe ba gëmloo mbooloo ni leen yéen kat lépp lu diine ji amu leen ci soxla daal ne mbirum àdduna bi bàyyi leen ko ñeneen ñoom ñu koy doxal bu ko defee nag yow da ngay nekk rek al toppe joo xam ne nii dootoo am kàddu dootoo def dootoo dindi ci mbirum àdduna bi te loolu defe naa ne sore naag diine rawat na nag bu dee diine l'islam ndax ñu ñëpp xam nañu l'islam mooy diine joo xam ne fa boole àdduna ak àllaaxira ni muy réglé àllaaxira noonu lay réglé sa àdduna jëpp jéego booy jéegu ci àdduna rek bu dee l'islam am na fu mu la wax foo ci war a teg sa tànk te it ci ngay mën a sukkandiku ba mën a defar sa àllaaxira kon séddalin woowu ay ñeneen ñoo ko séddale ba noppi nag daal ñu koy wàll ñun ñu fekk si leen ci di wax ay nitu diine ak kilifa diine dañ fekk si kon séddalin woowu ñi muy jariñ mooy ñooñu waaye itam day yokk nag souffrance bi nga xam ne wala boog coono bi nga xam ne nii ñi ñuy tudde nitu diine ñi ngi koy daj ci àdduna bi moo tax ñu war di moytandiku bu baax ci jëfandikoo googu donte nag dañ koy jëfandikoo waaye buñ delloo ci siira yonent bi alayhi salaam kenn daawu ko wooye rajulu diin kenn daawu ko wooye alxaayidu diin itam xaayidu diin kenn daawu ko wooye saxaaba yi ñëw seen gannaawam Aboubacar ñoo ci doon ñëpp xalifa la ñu naan waaye kenn daawu leen xaayidu diini wala rajulu diin loolu terme la boo xam ne bi mu duggee ci lislaam sax yàggewut noonu ci mujj gi la moo tax ci lislaam pas-pas responsabilité individuelle la maanaam fi ne ku nekk ci ñun pas-pas bi nga yore sa warteef la wuñ gàll ci saw loos soo gëmee yow la soo gëmul itam yow la sa responsabilité aar diine ji itam bu kenn jàpp ne diw sàngam moo ma gën a am warteef ci aar diine ji ni mu war a ñëpp noonu la war a yow ak koo mënti doon rek aar diine ji ni mu war a ñëpp noonu la war a kon bul jàpp ne am na ku la wuutu ci aar diine ji nga koy tuddee kilifa ak diine mu la cay wuutu moo tax ci alxuraan dafay wax ne bu yawmal qiyaamee am na ñoo xam dañuy ñëw ci kanam suñu borom bu ñëwee di jéem a laytoo naan ko ñun kat dañoo néewoon doole fañ nekkoon moo tax mënuñ ne woon def nangam ak nangam suñu borom neen xanaa suuf si yaatuwutoon ngeen gàdday dem feneen ba mën a dund seen diine daal ne ñooñu ëllëg seenu dëkkuwaay mooy doon safaan wal iyaazu billah kon terme moo ngi noonu boo xam ne ni dañ koy jëfandikoo waaye ci yeneen diine yi lañ ko gën a xame boo demee ci yeneen diine yi bu ñu nee rajulu diin nitu diine moom moo am sañ-sañu firi texte yi bu doon téere bañ gëm ñoom moom rek moo ko am sañ-sañu firi ko bu dee ci lislaam nag loolu boroom xam-xam yi lañ ko dénk ulama warasatul anbiya ñoom lañ dénk ñoom ñuy leeral mbir mi kon baatu rajulu diin doo ko fa dégg ngir nga xam nag danger bi nga xam ne loolu jur na ko ci yeneen diine yi mooy bañ ko defee noonu am na ñenn ay niñ daan tudde ay nitu diine yoo xam jeneen diine lañ newoon ñoom bañ demee ba gëmloo ne ñoom dañoo demoon ba gëm ne ñoom moom diine ji nga xam ne ñoom daal ñooy wax ñooy dindi ñooy araamal ñooy daganal kese keneen amut lu mu wax waaye la ca gën a yéeme ñoom dañoo demoon sax ba àgg ci am nañ njuumte yoo xam boo ko defee ci sa àdduna da ngay ñëw am som boo joxe jox ko ki ñu daan nitu diine la bu ko defee dalay jox benn kii ñu tuddee ko sakkul xufraan ne la chèque la boo xam ne nii boo duggee ci bàmmeel moom ngay wane bu ko defee njuumte li nga defoon kenn du la laaj dara
noonu lañ àggoon ci exploiter diine ak nitu diine ndax ne ñoom lañ ko séddale woon. kon pratique yooyu nag wax dëgg yàlla amul ci lislaam. kon ci lislaam li fi am mooy boroomi xam-xam boroom xam-xam it référence lañ delluwaay la ñuy doon waaye nag nekkuñ ay responsable yoo xam dañuy wuutu ci suñuy jëf ci suñuy pas-pas ak nañuy doxal. kon ëllëg ku nekk ci ñun la ngay def ak la ngay wax lépp yow dong yaa ci responsabilité buñ koy laajit kenn du ko laaj kenn ku dul yow. moo tax ñëw ci alxuraan aay yu baree bari yoo xam danaan la ku def lu baax sa bopp nga koy defal ku defu safaan tam du la moy waxaal la ne la nit ku nekk la nga jëf dong moom la ngay am. kon xeeti damaa néew dooleeg damaa néew pexeeg yooyu yëpp du lay ci kanam nit ki ngir nga mën a nocciku wala boog nga mën a rocciku ci say responsabilité il faut nga assumer sa responsabilité bu ko jéem a gàll keneen. kon déggin woowu moom la ñu war a am ci mbir mi buñ ci amoon noonu nag am na mbir yu baree bari mënoon nañ koo lijjanti te duñ dellu ci kenn waaye fi ne mbir day xew ñëpp toog di xaar ne sëñ bi la ñuy xaar sëñ nitu diine gi daal waa nitu diine ñoom la ñuy xaar ñu wax. te moo ne li ñëw ci hadis yéen di jàngale ko mooy ñun ñëpp xam nañ ko mooy safaan bu amee ñetti position dong nga ci mën am mooy su fekkee mën nga ko dindi sa loxo sa kàttan nga dindi ko soo ko mënta dindi nga jeebaane ko ba ñëpp dégg ko su fekkee mënoo koo jeebaane nag nga dindi ko ci sab xol te mooy fañ koy defee fañ koy waxee bu la fa kenn gis. ñetti taxawaay dong nga jam waaye amoo sañ-sañu toog ne naa xaar ba diw ak diw wax ci ma door cee wax wala ma door cee jëf. kon responsabilité foofu defe naa ne dana ci bàyyi xel lu baree bari waaye nag niñ ko waxoon léegi rek gannaaw ba léegi dëppoo nañ ci ñun ba di ko jëfandikoo am ñoo xam dañu leen tudd ay kilifay diine xëy na danañ ànd ak waxin woowu waaye nag ànd ak nag taxafus wala boog réserve boobu nga xam ne nii def nañ ko ci. kon xëy na buñ koy waxtaanee ñi ngi waxtaane nit ñi nga xam ne nii am nañ influence bu mag ci biir nit ñi. ndax moyens yi ñu yor ci seen loxo muy moyens ci wàllu ruux ak ci moyens ci wàllu àdduna boo xam mën nañoo jeexital ci nit ñi jàppit ne responsabilité tam nit ki nekk sa daraja fi mu toll sa responsabilité foofu lay toll wàccuwaay bi nga am ci nit ñi itam dana feeñ ci responsabilité yi ngay gàlloo. kon nag kooku ñu tudde ñun nitug diine wala kilifa ak diine am na ay warteef ak àq yu gàllu ci moom yu ko ñeel. muy ñëw nag ci fànn yu baree bari waaye mën nañ koo tënk ci ñaari warteef yoo xam ne nii moom képp ku ñu tudde kilifa ak diine ci niñ ko déggee ñun léegi loolu daf lay war. bi ci njëkk mooy taxaw lislaam diine ji mooy sàmm diine ji ak ñoŋal ko ba dara du ko ñaac waaye itam li ñuy wax siyaasatu dunya bihi bi diin mooy nosin àdduna wi nga fexe bañ dëppale ko ak diine. wala boog nga nos àdduna dëppale ko ak diine du jaagir diine ngay jël mu dëppoo ak àdduna waaye àdduna ngay jël mu fekk si diine dëppoo ak moom ndax dañuy gis ne àdduna bi ni muy doxee ni yëf yi mën na tegu ci yoon fi ñu bëgg a dem tam mënuñ faa dem lu dul ne dañoo fexe ba nit ñi am pas-pas bu dëgër ci seen biir nangu caa tënk. kon njariñul àdduna yi la ñuy fexe ba nos ko ci nosin woo xam ne nii diine noonu la koy bëgge loolu nag ñi ngi ci gën a xaar ñun ñi ñuy tudde ñun kilifa ak diine moom tam lañ gëm ne moo war a jàpp moo war a jël ay jéego yoo xam ne nii moom lay def ak nosin yoo xam ne nii dana mën a tax mu jëlee loola ci théorie indi ko ci pratique maanaam mën ko jëlee ci njàngaleem xel ak kese rek waaye di ko jëfe ci réalité bi ñu koy gis nga xam dootu nekk ay ndénkaan ak i théorie yi ñu jàng di ko mokkal waaye dañ koy jëfe ñu di ko gis. kon ñaar yooyu la ñuy séntu ci kilifa ak diine mooy ñoŋal diine ji waaye itam doxalin àdduna itam nga fexe bañ nos ko tem dëppoo ak diine yooyu nag bu ñu ko xoolee kon mën nañ ko séddalewaat ay ñeenti fànn wala lu ko am na boo xam day dellu ci diine ji ak boo xam day dellu ci côté social côté économique ak côté politique. bu ñëwee ci wàllu diine ji foofu li ñuy séntu ci ñun ki ñu tudde kilifa ak diine mooy mu liggéey ci yar nit ñi defar nit ñi ci diine maanaam jël ndaw ñi def ci ñoom yëg-yëgu diine ak yëg-yëgu dund diine ba bu ñu màggee nekk di ko dund loolu mooy li ñuy gën a séntu ñoom ci diine ji. waaye itam ku nekk ku wax yar da nga wax barab bu ñuy yare ku wax defar da nga wax barab bu ñuy defare kon tam ñoom dañuy gëm ne bépp barab boo xam ne nii fa la ñuy war a sukkandiku ba mën a defar doomu aadama yi ci wàllu diine dañuy gëm ne ñoom seen loxo war na caa dugg bu baax mooy tabax daara
tabax école yu mel noonu waaye itam ñay yëngutu ca daara jaak école ba tam lay war teef ci ñoom nga di ca dugal sa loxo ca kem na nga ko mane waaye itam di ko superviser di ko israaf di ko saytu ba duñ ca dugal naka su dul noonu barab yi ñuy jaamoo yàlla tam nga xam ne jàkka tam ci barab yi ñu defare war a defare doomu aadama ci la bokk mooy itam ñi ngi séentu ñoom itam ñu dugal ci seen loxo ci taxawal gi waaye itam toppatoo ña fa nekk moo xam imaam la moo xam noddukat la moo xam kay bale la ñu di leen taxaw ba seeni yitte yi ñu am duñ fa mën a bàyyi jàkka ji ngir wuti lu ñu faje seen yitte yooyu danañ séentu ñoom tam nag ñu tasaare pas-pas bu sell ci biir nit ñi mooy ne lislaam ku nekk xam na ne lu mu gën di jëm kanam ñu ciy dugal ay mbir yoo xam ne nii nit ñi dañ koy dugal ci biir diine ji ngir seen njariñul bopp mooy kooj pas-pas bi kon li ñuy sént ci kilifa googu mooy pas-pas ba ñuy tasaare ci nit ñi nekk pas-pas boo xam ne nii pas-pas bu cosaanu ci lislaam lay doon pas-pas bu cosaanu lislaam foo ko fekk nag tolérance daf cay am maanaam xajoo daf cay am mooy ne kon ñoom la ñuy séentu ñu def ci nit ñi ñu mën a dund donte bokkuñuy pas-pas ci suñu biir danañ séentu ci ñoom tam ñu def ci nit ñi ku nekk mën a jox cër sa morom bi nga ko war a jox nga am respect sa bopp waaye itam nga am respect sa morom ku nekk jox sa morom cër bi nga ko war a jox moo tax yàlla jàng bi alxuraanu karim ne ñi nga xam dañuy jaamu yeneen yàlla yu bokkut ak yàlla ji wér nee na ñooñu bu leen saaga seen yàlla yooyee ndax bu ngeen leen saaga danañ saaga seen yàlla yi te boobaa kon yéenay tooñ yàlla ji nga xam mooy yàlla ji wér te lañ jox ci misaal ne am na kilifa gu mag bu ñu daan tuddee kilifa diine dafa mas a ne ci barab ak i taalibeem nee nañ am ñeneen mbooloo mu ne ci wetam bu ko defee taalibe ñoom dañoo jàpp ne mbooloo yooyu la ñuy def ay caaxaan la waaye ñu gis ne mbooloo yi léeg-léeg ñu woo sëñ bi ca la ñuy def sëñ bi dem teew fa bis nag taalibe yi daje nag waa sëñ bi daal ñun li ñu jaaxal mooy ñii nga xam dañoo den ak ñoom te ñoom li ñuy def ay caaxaan dong la te léeg-léeg ñu woo la nga dem ca jaaxal nañu mu ne leen nag loola ngeen jàppee caaxaan su ma leen ko xeebalee ñoom dañ may xeebal li ma nekk te kon dama bëgg a def ci ñoom du ma ko mën a def ci ñoom mooy koo xeeb rek mu xeeb la kon ñoom lañ gëm ne ñoom pas-pas boobu ñoom lañ bëgg ñu def ko ci nit ñi ñu def ci nit ñi tam ñu nangoo jàppalante solidarité joxe ci exemple nag ñoom mooy li nekk ci moyen ci suñuy loxo en tant que ay jullit ñu mën cee jàppalante ci suñu biir ba benn jullit du tumuraanke léeg-léeg ñu wax ko ci barab ne la tey moyens yi ne ci loxol jullit yi xajut ci seeni soxla maanaam foo gis ab jullit tumuraanke rek xamal ne am na jullit bu ne ca wet ga bu deful la mu war a def bu fekkoon jullit bu nekk def nga li nga war a def benn jullit du tumuraanke waaye nag loolu lu ñu war a def ci nit ñi la ñu gëm ne alal ji kottan gi doole ji influence bi yëpp dañ ko war a jàppaleen suñu biir ngir mën a wéyal suñu mbir kon li ñuy xaar ci ñoom ci wàllu diine ji lu am solo la loolu itam la ñuy xaar ci ñoom côté social bi ak côté koom-koom bi mooy ñu fexe ba koom mi ne ci loxo yi ñu di ko tasaare ci biir mbooloo mi islam jàngal na ci fànn yu bëree bëri lu mel ne azaka lu mel ne zakatul fitr lu mel ne tatawu maanaam saraxe lu mel ne waqf yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne islam da koo taxawal ngir alal ji ñu mën koo tas ci biir mbooloo mi kon kilifa ak diine séentuwuñ ci moom mu am compte banque bu fees dell te mbooloo ne ci gannaawam di tuumuranke loolu séentuwuñ ko ci kilifa ak diine kon dana bëgg moom mu joxe exemple bari na kilifa ñi ñitte kilifa diine ñoo xam ne nii alal ju bari jaar na seen loxo waaye bañ fiy bàyyi ko mën naa am sax seen dépense kër mëdul ci bis boobee kon ñi ngi séentu ñoom alal jooju ñu fekke ba tasaare ko ci biir mbooloo mi ngir nit ñëpp mën a dund ci jàmm danañ séentu ñoom lu mel ne daayira yi nga xam ne nii këru diine goo dem fekk ko fa ñu ko fay taxawal daayira yi jumtukaay la boo xam ne nii mën nañ cee jaar orienté lu baree bari ci mbooloo mi lu baree bari lu ñu bëgg ci mbooloo yi rek mën nañ koo jaar ci daayira yooyu su fekkente ne nag dégg nañ daayira ak la ko sosoon ca cosaan am na ay mbooloo yoo xam ne association xayriya lañ koy tuddee mooy association yoo xam ne nii alal tax koo jóg maanaam dara tax koo jóg loolu rek def lu baax moo ko tax a jóg mooy di jël ci ñi man di ko tasaare ci ñi néew doole loolu lépp mën nañ cee sukkandiku ngir xeex ñett yi nga xam ne nii ñoom ñooy dëkk diine fi mu ne diine li koy dëkk dëgg-dëgg defi bi ne ci kanamam dëgg-dëgg nekkatul ku weex nekkatul ku ñuul waaye ñetti mbir la yoo xam ne nii li feeg mi ngi suñu biir faagaagal ñun day yomb lool mooy ñàkk ak réer ak wéradi yooyu mbooloo moom tasaaroo na la wóor ni faagaagal mbooloo moome lu yomb lay doon kon fexe ba nit ñi dañu réer fexe ba nit ñi ñàkk gi wàññi ko fexe ba wéradi ku wéradi ñu jàppale la ba nga mën a faju loolu ñu ngi koy séentu ci ñi ñuy tudde ay kilifay diine ci wàllu politique
moom nag defe naa ne mooy fànn bi nga xam ne nii moo gën a mën a waxtaane ndax mooy fànn bi nga xam ne dañoo taxaw temm ci ne yoonu nitug diine newu ci bëgg cee raxas seen loxo ba mu set léeg-léeg sax ñu yóbbaale ci yenn ci kilifay diine yi nga xam ne ñoom am nañu benn yoo xam dañoo gis ne xuus ci géewu politique ñoom dañoo jàpp ne sax boo ko defee da ngaa génn ci diine ji loolu lépp ay taxawaay la yoo xam ne ni ñu ngi xaar ci ñoom ñu jubbanti ko moo tax ki jàpp ne yoonu diine newut ci politique njuum na waaye itam ki jàpp ne diine boo koy maanaam politique boo koy def yaa ngi génn diine ba tey ci ay njuumte lay nekk. moo tax ñoom li ñu séntu ci ñoom mooy ki ci gis ci boppam ne am na compétence bi def politique laaj bi bokk ci géewu politique bi laaj ku ko ci am ci ñoom dañuy jàpp ne war nga caa dugal sa loxo ngir nga mën a jubbanti rëq-rëq yi nga xam ne ni moo na ci biir doxinu politique bi. léeg-léeg ñu joxe ci ay exemple ne la mi ngi mel ne nit kuy bëgg a lab rek fi mu nekk nii nit buy bëgg a lab nga ne dama koy xeetle waaye du ma tooy boo wutul nit ki dana faatu. fi mu ne mbooloo yi dañuy toll foo xam léeg-léeg yi mi ngi mel ne Sénégal fi mu toll nii rek képp ku ko bëgg a xettali te ne du ma wax ci politique du ma ciy def du ma ci dindi boo wutul réew mi dana tas. il faut que nga laal dugg ci géew bi mën a taq ci li ñuy taq mën a tooy ci ndox mi pour mën a wax ak ñoom ñu dégg la li ngay wax. kon kilifa ak diine ñi ngi séentu ci moom mu am taxawaay bu am solo ci wàllum politique bi xëy na nag politique nag baat bi lañ yàq ba ku ko dégg defe ne lu bon la waaye politique ci cosaan du lu bon kon la ci taq ci ay taq-taq ñoom la ñuy séentu ñu raxas ko ba delloo ko cosaan la ba nit ñu baax ñëpp mën cee jëfandikoo kon yooyu yennat la ci nga xam ne ni danañ séentu ci kilifa yi ki ñuy tudde kilifa ak diine mu am ci taxawaay mu jëm ci diine ji jëm ci wàllum social économique jëm ci wàllu politique bi. kilif googu ñu tuddee kilifa ak diine am nay àq yoo xam ne nii moom la yeyoo li ma njëkk a tudd ay warteef la boo gisee ñu tudd warteef door a ñëw ci àq nag tekkiwul ne nit ki dafa war def warteefam ñu door ko jox àqam déedéet nit dañ koy jox àqam nag toog xool ba xam dana def warteefam wala du def warteefam mooy kilifa gi buñ ko ne defal li la war ba noppi ñu door laa topp déedéet dañ koy topp ba noppi nag xool ba xam moom ndax la ko war dana ko war def wala du ko def bu ko deful ñu laabiire ko fàttali ko ba xam ban taxawaay la ci am. moo tax léeg-léegi da ngay jiital àq nit ki da nga koy jox àqam ba noppi nag door a xaar nu muy def ak warteefam loolu tam léeg-léeg jox ci misaal ne la léeg-léeg nga dem hôpital bu fekkee da ngaa wéradi la gën mooy ñu faj la ba noppi nag door laa laaj fay gi bu dee hôpital boo xam ñëpp ko bokk taman léegi kon waaye da ngay am dem hôpital léeg-léeg ñu ne da ngay fay par ñu door laa fay léegi boo amul loo fay mën ngaa faatu ñu ne kon nag kooku la war mooy nañ ko jox àqam ak yelleefam te mooy sàmmal ko ak bakkanam ba mu rëcc bu rëccee nag ñu door a xool warteefam ne ko nangam ak nangam war na la xool nag ba xam nu mu cay defee même loolu nag ci noonu la ñu war a doxalee kilifa gi ci jiitu mooy nañ koy moom jox àqam te mooy ñu topp ci gannaawam di ko déggal di jëfee ndigam di bàyyi tereem xool nag ba xam moom ay warteefam naka la cay defe ndax kilifa tam bu ñu ko topp du mën a def dara moom bu ñuy wax kilifa mbooloo mi topp ci gannaawam moo tax ñuy wax te mbooloo mi bu ñu ko déggalu topp ko lañ bëgg ci moom du ko mën a topp kon àq bi kilifa am ci mbooloo mi bi ci njëkk mooy topp googu loolu alxuraan fedd na ko ci barab yu baree bari nee na yéen ñi nga xam ne nii gëm ngeen yàlla na ngeen topp yàlla topp yonente bi waaye itam topp seeni kilifa ñi méngoo seeni mbir waxaat ne su ngeen xëccoo ci dara lu mu tuuti na ngeen ko delloo ci yàlla akub yonenteem ak seeni kilifa te lañ leen ca wax na leen ca doy kon topp gi mooy àq gi kilifa njëkk am ci ñun kon déggal gi ak topp gi mënta ñàkk di ko laabiir itam laaye biir waaye itam léeg-léeg ñu koy jox sunu diisoo sunum xel mu koy yokk ci am xelam rawat na nag suñ demee ba gis ne moom da koo soxlawoo wala mu laaj kon kilifa bu demee ba yëg ne moom soxla na ci njaboot gi ñu laaye ko biir ci mbir moo xam ne nii mbir mu kët na jon la wala mu sàkk ñu diisoo ci ak moom boobaa diisoo ko day war ci ñun laaye biir gi itam day war ci ñun waaye nag ñu def ko te yàlla dong tax te sàmmoonte caag njariñul mbooloo mi te bañ caa gis suñu njariñul bopp loolu dañ koy delloo ci njàngaleem lislaam moo jàngale ne diin ak diinu an nasiha yéen bi wax ne diin nasiha nee na ñett yoon la ko wax ne diin laaye biir rek la laayante biir wax ko ba ñett yoon ña fa toogoon ne ko waaw kan la ñuy laayante biir mu ne ka ci jiitu mooy yàlla akub yonentam ak téeréem bi ak jiitu jullit yi ñëpp ak mboolem jullit yi yàlla nuñ koy laay bi mooy jëfe ndigalam bàyyi téeréem yonentam noonu la kon kilifa yi noo koy laay biir mooy boo gisee loo xam ne nii mooy la baax bañuñ nga ne ko nga wax ko ak na nga koy waxee nag
ak fa nga koy jaarale ba mu àgg ci moom. moo tax kon foofu dañ ci déggee ne jullit amul sañ-sañ ñàkk a joxe xalaatam ak gis-gisam ci kilifa gi rawat na nag moom su fekkente ne daf ko soxlawoo waaye nag charte bi mooy na fekk nga xam yow la nga koy laaye biir na doon lu leer sa bopp nga xam ko te it xam la nga ca war a wax ak la nga ca war a wax xamit la cay jariñul mbooloo mi ak la ca dul jariñul mbooloo mi ndax nag bari na kilifa yoo xam ne nii am na lu ñuy jàmbat ci ñoom fi la xaqiiqa la ñuy jàmbat ñoom dëgg-dëgg jógewul ci ñoom ci seen entourage li ñuy wax xaasiya maanaam ñi ko wër ñooñu di cëpp ci ñoom lay jóge ndax léeg-léeg information bi mu war a am du ko am nan ko koy joxe mën naa bañ a demee nam demee lam njay wax it mën naa bañ a agsi ci ñun loolu lépp na kon bu ñu ko defee moom day mel ne ñoom dañuy gàllankoor diggante kilifa googu ak mu dox warteef yi mu war a dox moo tax képp koo xam da nga koo jege wala nga koy wax muy dégg wala nga léeg-léeg ngay waxtaan ak moom fexeel ba la nga koy wax na nga ci séentu njariñul mbooloo mi te def ko te yàlla dong tax te bu cay séentu sa lenn ci njariñul bopp moo tax wax ne si Amadou Moustapha daana wax ne na nga wut ku lay kilifa gu nekk war naa am ku koy laaye biir waaye nag ne fekk muy ku dañu réer te amub reer loolu dana ci am solo lool ci kii laaye biir ci kii bi kon ñàkk a topp kilifa moom kenn waxaale wu laaye biir gi itam gis nañ lañ ci wax kon ñàkk gi génn ci topp kilifa nag léeg-léeg mu ñëw te sariya di ko nangu waaye nag lu raar lay doon ci biir sariya ndax suñu génnee ci topp gi rek mooy dal gi ñu amoon sécurité bi ñu amoon maanaam kaaraange gi ñu amoon ak li ñu doon dunde jàmm ji ñu doon dund mën naa xajam bu fekkee dem nañ ba xëtt ndigalul kilifa yi rek mën naa dem ba xajam moo tax ñun moo jàngalewaat ne ku nekk dib julit dégg ak topp ci la la neex ak ca la la naqari ci sa kilifa da nga ko war a def li dul nag kilifa gi daf laa digal loo xam ne nii da laa leer na lii yàlla daf koy bañ mooy yàlla moom kenn du ci topp kenn ak lu mu doon kilifa kenn du ca topp kenn kon bu newee ba digal loo xam ne nii ak mooy yàlla gu leer la moom dootoo ko déggal dootoo ko toppal dootoo ko topp dootoo ko déggal yonent bi jàngalewaat feneen tam ne képp koo xam ne gis nga sa kilifa doxin woo xam ne nii dëppoo wut ak wa nga bëggoon waaye nag xëy na lu naqar yàlla newu ca nee na nga muñ ndax nee na képp koo xam ne nii mbooloo mi dañoo jaar fii jëm fële nga seqi ko li tolloo ko sebre nee na boo ca faatoo ci réer ci nga faatu maytatu jaahili ci nga faatu kon topp kilifa ak déggal ko loolu mooy àq ji nga xam ne ni kilifa am na ko ñun ak bu soxlaa ñu laaye ko biir waaye nag teg ko ci ak sellal ak teg ko ci njariñul mbooloo mi te bañ caa séentu suñu njariñul bopp bu ñu tënkee foofu mën nañoo li ñu doon jàng léegi nag dañuy xool sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom ni mu jëmmalee kilifa gu mat kilifa maanaam guide wala boog leader boo xam ne nii réussir na mission ni ko suñ jëmaloon waxoon nañ léegi ne la kilifteef mën naa limu léeg-léegi mu ñu tudd ko kilifa ak aada wala kilifa ak àdduna ñun ñu yokk ci kilifa ak diine waaye ñun li ñuy tudd kilifa ak diine mooy koo xam day boole lépp àdduna bi day ñi ci biir maanaam aada jéeg yëpp day dugg ci biir moom dañuy jiite ci lépp daal bépp jéego bi ñuy def daal moo ñu cee jiite ndax mooy ki nga xam ne nii mooy gindi nit ñi mooy jooyanti mooy jubbanti mooy réforme mooy rénové bu fekkente laaj na ko moo xam ci wàllu dundin wi la ci wàllu ak doxalin bu mën di doon ndax diine lislaam mi ko waxoon léegi day boole àdduna ak àllaaxira moo tax sëñ bi kon moom nekkoon na kilifa goo xam ne nii mën nañ koo tuddee kilifa ak diine ci ñun nañ ko déggee waaye nag lépp luy tegtale kilifa gu mat kilifa buñ ko jàngatee danañ ko gis ci moom biñ ciy njëkk a tudd mooy kilifa day am vision boo xam ne nii bu xóot lay doon te tegu ci yoon maanaam gis-gis kilifa day am gis-gis bu sori waaye gis-gis bu jub lay doon loolu dañ koy gis ci doxalinu sëñ bi boo delloo ci jàngat ay jaar-jaaram dañ ciy gis ne sëñ bi ko amoon gis-gis bu xóot la te sori maanaam li mu doon jëflante colon yi tubaab yi rek tegtal la ci gis-gisam bu xóot moo ko mayoon mu mën a teg stratégie boo xam ne nii maanaam yoon woo xam ne nii moo gën a dëppoog jàmmarloog tubaab yi ci jamono yooyu ndax ci gis-gisam ci la demoon ba gis ne ñii ma séqal kat ni ma war a lijjandee sama mbir ak ñoom ngànnaay mënu ma koo may xeex ci ngànnaay mën du jaasi du fetal du bal ndax nit bu fekkee ne dafa yor char de combat yor avion tiim la nga yor xepp ne damay xeex ak moom mën na wax daanaka boo ci wàccee liggéey boo tuut xaru ngay gën a jege ci leen kon sëñ bi ci gis-gisam moo ko mayoon
donte jamono yi ñim jamonoon teeloon am na ñu jëloon ngànnaay di xeex ak tubaab bi moom ci gis-gisam moo ko may mu ne naa xool weneen yoon woo xam ne nii ci laay gën a mën a jaar ba réussir sama mission. mu gëstu gis ne li ëpp solo mooy dañ fexe ba nit ñi seeni xol nga tàbbi ci biir boo xasee tàbbi ci seen biir xol keneen dootu la ci mën a génn. moo tax ma ne sama jihaad man dama koy jiitale ci jàngale ak defar nit ñi jàngale ak yar nit ñi ndax moo ëpp efficacité fuuf ci jëfandikoo ngànnaay. loolu tax système la boo xam tubaab yi seen bopp dem nañ ba découvrir ko fi mu nekk nii léegi tubaab yi léegi dootuñ dem cim réew di fa yóbbu ay chars de combat ak avion ak seen militaire déedéet dañuy fexe ba système éducatif ba bay defar waa réew ma ca la ñuy dugal seen loxo ca njàng ma ca yar ba fexe ba dévier nit ñi ba def ci ñoom lañ bëgg bu ko defee ñoom nit ñi ñoo leen di defal lañ bëggoon te dootuñ fa jaar. sëñ bi nag loolu moom teel na koo xam ci gis-gisam bu xóot moo tax mu fexe ba njëkk tubaab yi ci xoli nit ñi moo tax tubaab yi def nañ li ñu mën yóbbu nañ ko juróom-ñaari at ci géej gi jàppoon ne nit ñi dañ koy fàtte waaye dañoo gis ne bëgg gi ko nit ñi bëggoon dafa ëpp dafa yokk pas-pas bi dafa gën a dëgër maanaam xër gi itam dafa yokk loolu lu ko waral mooy ne dafa fexe ba njëkk leen ci xol yi. moo tax loolu kilifa gu nekk na ciy bàyyi xel mooy fexe ba jamono ji ñu toll nii mbir mi njëkkante la ki ñu tudde kilifa ak diine na fexe bu kenn njëkk ci xolu nit ñi loolu nag aw doxalin la woo xam ne nii daanaka du baatil aw doxalin la woo xam ne da nga koy dox ak nit ñi bu ko defee nit ñi dañ la jox cër boo xam ne nii duñ ko jox keneen te cofeel gi ñu am ci yow day yokk waaye du wàññi ku nekk xam ne ne sëñ bi daana doxe lu mel noonu fi mu nekk ni ñun ñëpp ku nekk sa digg sa maam ak sëñ bi am nga ci xissa boo ciy nettali boo xam ne nii da ngay jàpp ne sa maam dong la sëñ bi fonkoon loolu doxalin nit la ak nite la maanaam nit ki nga jox ko cër wan ko fonkeel moom tam dan la jox cër wan la fonkeel goo xam ne nii day yokk waaye du wàññi. Cheikh Mamadou Moustapha sëñ Fallu bi ñuy wuutu sëñ bi booba ñu leen mag foofu ñi ngi fi bu dee dooley zahir ñoo leen koppale woon waaye seen doxalin ak nit ñi moo leen mayoon ñëpp nangu leen kon loolu tam gis-gis bu xóot bu kawe moo koy may nit. kon sëñ bi gis-gisam boobu moo ko may mu réussir foo xam ne nii ñim jamonoon te ñu ci baree bari ci ñoom yoroon ngànnaay di xeex daanaka ñooñu tubaab bi fañ mu jóg tubaab bi ñenn ñi mooy tubaab bi da leen a faagaagal ñenn ñi suñu borom soppax na ko ñoom xamuñ seenu mujj waaye daanaka léegi ñañ ciy waxtaane bareetul te sëñ bi gis nañ ne moom am njàngaleem saa yu ñu xëyee day gën di yokk. moo tax vision bu baax bu xóot moo lay may nga xam ne étape bu nekk dafa war am lu mu soxla maanaam nit ñi dañuy wax ne booy sàmm gétt xar wala nag mën ngaa yor wenn yett waaye mbooloo boo leen bëggee saytu ay doxalin yu baree bari nga am ku nekk ak ni ngay jëflanteeg moom te étape bu nekkit daa war a am noo war a doxe moo tax kilifa dafay am flexible maanaam dafay am koo wax muruna mooy koo xam da ngay mën di xool situation bi li muy laaj ngay adapté wu di ca doxe waaye su fekkee wenn doxin da nga am lu ñëw nga fas yéene doxe noona boo tuut sa mission na mu war a réussir du réussir noonu moo tax xàmmee état bi bu nekk ak lam laaj loolu vision moo koy may doomu aadama sëñ bi nag gis nañu loolu amoon na ci moom. équilibre maanaam mooy tawaasun nga nit ku mànd xew loolu tam dafa am solo ci kilifa mooy kilifa day mànd xew goo équilibre boobu nag dañ koy gis ci sëñ bi ni mu doon yare ñi toppoon ci gannaaw ñun liñ xamoon ci ña ko jiitu woon ci ay mutasawwifuun ñi sooboon ngirum tasawuf mooy ñu bari ñoom dañoo bàyyi woon xel wàllu yëg-yëgu biir rek sàggane yaram wi lool maanaam daawuñ la jàngal liggéey dañuy fexe daal ba sa biir moom ñu defar ko ba mu set wicc waaye daanaka say cër du man dara moo tax ñu bari ñoom bu njëkk lu ñu daan dunde mooy nit ñi dañuy jëfandikoo ba desal rek jox leen dañuy lekk bu desee ñu ne yëtal sëñ bi da ngay sol bu yëre bi màggee nga jox leen ñu sol desit nit ñi ci lañ doon dund ñu baree bari ci mutasawwif fu njëkk yi léeg-léeg sax ñu koy nettali ne yéen di masa ñëw am ñu fekk ci koñ nit ñi ñooy ñen ñu ne ko ñii de ñooy ñi nga xam ne nii dañoo dogu complètement rek di jaamu yàlla ñoom daal soxlawuñ dara mu ne ku leen di dundal ñu ne ko ñu ñëpp ñoo leen dundal ñu ne kon yéen ñëpp leen gën ndax nit tam wax dëgg yàlla loolu mën ta ñàkk ci doomu aadama maanaam yor sa yittee bopp nga di ko fajal sa bopp loolu mën ta ñàkk waaye dund ci ndesitu ñeneen ñi loolu du doxinu lislaam moo tax sëñ moom teel naa xam ne li ñuy wax autosuffisance te mooy nga fexe ba nit ki mën a sukkandiku ci boppam ngir mën a faj ay soxlaam dara jiituwu ko ci moo tax mu jàngale woon ne ku la mën a dan la sañal yàlla na fekk nag muy kala war a sañal loolu sëñ bi teel na ko xam moo tax mag ñim yaroon ñëpp
mu teel leen a yar ci setal seen ruux ba mu set wicc waaye itam defar seen yaram bañ mën a liggéeyu àdduna moo tax ñoom koo ci masaan gis bu dee bay moo la koy dàq fuuf bu ngeen demee ci jaamu yàlla gi kenn waxaale wu ci nga daan gis koo xam day naafila kaamil alxuraan ci guddi gi ba noppi xëy dem tool maanaam alxuraan nga naafila ko ñaari rakka ci guddi gi te bu ñu demee ci tool yi moo la ciy mën dàq laa jaamu yàlla foofu ba noppi gën laa nekk producteur ci wàllu àdduna bi loolu équilibre moo ko mayoon sëñ bi loolu itam dafa am solo ci doxalin bi ñu doxal ci nit ñi équilibre boobu nag mën nañ ko dégg ci wàllu koom-koom waaye ci fànn yëpp da ngay équilibré sa doxalin yëpp da ngay fexe ba mu nekk doxalin boo xam ne nii dafay nekk ci lu màndaxewu ci digg bi beneen bi nga xam tam dañ ko seen ci kilifa gu mat kilifa mooy nga am compétence te jëflanteeg nit ñi xëy na li ma waxoon léegi ñun dañoo bindoo lu ñu féete kaw rek suñu xel mënu koo natt rek ñu ne yàlla ñu yàllaale ko daal moo tax loolu léeg-léeg dañuy yóbbu ci sëñ bi dañuy jàpp ne mësta jëfandikoo xelam te moo ne sëñ bi nit la koo xam ne nii xel mi daf ko daan jëfandikoo ci lu baree bari daan jëfandikoo xelam ndax xel mu sell fi ne sa réwut ak baatin bu sellee nga koy jëfandikoo sa réwut ak baatin boo demee ci xasida nooru daare ni sëñ bi dafay wax lu am solo dañ wahab lil yawma kamaala al aql wa zid bi aqliya ad dahra ahla naql loolu lu muy tegtale mooy jëfandikoo xel dafa ñaan suñu borom ne ko nag ma may tey sama xel ma sëkk waaye sax na nga jël sama xel mi yokkal ko ñi nga xam ne naqal dong lañ gëm mooy ñi nga xam texte lañ gëm jàpp ne kenn warut a jëfandikoo xel kon sëñ bi barab yu baree bari daana ci jëfandikoo xelam ci ni muy jëflantee ak nit ñi jëflante gi maanaam xel moom muy jëflantee ak nit ñi moo ko mayoon ku nekk mu xam li yell ci yow ku nekk mu xam wan yoon lay jaar ba li mu bëgg a def ci yow mu def ko ci yow loolu compétence la ci wàllu jëflante ak nit ñi li ma waxoon léegi rek ñi ñëpp mënu leen a jaaral ci benn yoon waaye ku nekk ak yoon wi nga koy jaarale xel moom tam moo ko mayoon maslaa mu bari même seqoon nit ñi ba ku nekk di ko bàyyi xel te loolu alxuraan jàngaloon na ko yonent bi nee na kon su fekkoon na ngaa nekk nit ku tàng xol di xuloo di duma di xeex yu mel noonu nee na ko boo gistoo doo gis kenn ci sa gannaaw kon mbooloo bu ñu la toppee sa masla ak sa yitte ak sa teraanga lu ci bari mooy bàyyi mbooloo mi ci sa gannaaw loolu nag bokk na ci liy tegtale kilifa gu réussir mission ci àdduna sëñ bi nag loolu doxoon na ci ay jéego yu am solo beneen bi nga xam dañ ko seetlu ci sëñ bi tam mooy nga am maîtrise ci mbir yi nga maîtriser mbir yi waaye tam nga maîtriser sa bopp maanaam nga mën a saytu mbir yi ba noppi mën a saytu sa bopp mooy lépp nga fexe ba téye ko ci sa loxo lenn du rëcc loolu compétence la boo xam ne ni kilifa gu nekk daf ko war a bàyyi xel loolu bu ñu delloo ci sëñ bi crise bi doxoon diggam ak tubaab yi ni mu ko yore woon da ngay gis ne ku ko maîtriser woon la maanaam amul lenn lu ci mës a déborder ci loxoom lépp daf ko téyeloon boppam bu ñu doon xool tey sëñ bi ñim doxaloon diggam tubaab yi mag ñi li ñu doon bari ñi ci sëñ bi mës a doxloo benn mission ci diggam ak tubaab bi boo ko doon wàññi du ñu ëpp ñett duñ ko ëpp mën ngaa tudd tur yi sax waaye du ko jar li ci des lépp moo ko doyloon boppam daan ko saytul boppam loolu dafay lu am solo ci mbir am na kilifa gu mag goo xam ne ne nit ñi boo leen délégué dañuy demee sa kàddu ba noppi di demee seen yëg bëgg-bëgg bopp dañuy yore sa kàddu ba noppi doxee seen bëgg-bëgg bopp dañuy exploiter sa kàddu daal ci tënk boo leen bàyyee mbir yi dañuy exploiter sa kàddu di ko jëfe ci seen njariñul bopp loolu nag moo tax dénkaane say mbir ci kilifa am na yoo xam yaa koy téyel sa bopp boo ko dénkaane rek nit ñi danañ jëfandikoo sa influence boobu ci seen njariñul bopp sëñ bi nag loolu moom teeloon na ko jàngale ci diggam ak tubaab yi mooy saytu ko boppam daanaka daawu ci doxalee kenn diggamam ak tubaab yi et maanaam li mu amoon tam ci maîtrise bi amoon ci boppam tam personnalité am tam moo ko may mu nekk nit ku sax maanaam ku dëgër ci ay principe am jëflanteeg mbir yi ci xerañteef gu mat sëkk waaye ci teey gu mat sëkk akuk dal dara du ko tiitloo dara du ko jaxase ba mu dox jéego bu ma doon a jox mbir lum rëy rëy rek ak lum garaaw garaaw dana teg ak teey ba xam fam cey teg tànkam mu door ko faa teg loolu mooy nit ku am maanaam maîtrise ci situation waaye nga maîtriser sa bopp loolu nag comme ne ci yow gàllankoor bu mën sa kanam da nga ko mën a jéggi jàll bu fekkente ne am nga dal ak teg ak tey kon loolu tam dañ ko seetlu ci mission sëñ bi taxoon na tam lu baree bari mu réussir ko ci àdduna bi bokk na ci tam nga xam ñi ngay jëflanteel ñu mu doon
bokk na ci liy tax kilifa mën a réussir mission mooy ñim séqal jamono mu xam yan façon nit lañ. nit da ngay xam ban façon nit laa amal affaire boo ko xasee xam rek da nga xam fan nga koy jaar bala nga bëgg ci moom maam ko loolu nag day tax nga war a xam nit ki psychologiquement tey kilifa surtout ki ñu tudde ñun kilifa ak diine war naa nekk nit koo xam ne nii bu la xoolee rek ci xool gi mu lay xool rek day xam yow ban façon nit nga. moo tax sëñ bi daana ko jëflante ak nit ñi léeg-léeg gis nit day ñëw mu xool ko xam ne kii daal ku rëy ak rëy moo ne ci moom kon lu ñu war a liggéey mooy fexe ba raxas rëy gi ci moom mu liggéey la loo xam jàppoon nga ne kenn du la ko liggéeyloo mooy nga gis moto soñ nga def léeg-léeg nga dem mu ñu lay yalwaat loo nga jàpp ne doomi soxna nga wala yu mel da ngaa war a toog di kii nga ñëw ñu jox la mbuus ne demal yalwaan wala ñu lay def loolu loo xam jàppoon nga ne kenn du la ko def loolu. léeg-léegi nit ñëw nga xool ko xam ne kii jik nay nit ku nay la ku bëgg alal la kon nga jàpp ne war naa liggéey ci moom luy dindi ci moom loolu nga fexe ba di ko joxe lu addiya di ko sas wala yu mel noonu tàmmal ko joxe ba mu tàmm ko nga jaar ci baraxas kon psychologiquement nit dafay xam nit mooy da ngay xool nit ki rek xam man kan nit kii ban façon nit la te loolu bu la yàlla mayee wala boog nga àgg fenn fi ci kilifteef war nga koo mën a xam ci ñu bari nit tam da nga koy xam sociologiquement ci ban milieu la jógee fi mu bàyyi ko fan la ndax ku nekk xam ne milieu bi nga jógee dafay bàyyi jeexit ci yow loolu tam pour nga liggéey ak nit ki il faut nga xam moom ci ban milieu la bàyyi ko loolu tam dana baax ci yow nga di ko xam yow ci sa bopp nga xam yow yaay kan ak looy def ak loo war a def loolu dana feeñ ci sëñ bi ni mu doon jëflanteeg mag ñi mu doon yar ba tey ku nekk dafa am lu mu la séddee woon dalay xool ba xam ne yow mii lii moo war a doon sëb cër mu séddale ko am na ñoo xam ne nii da leen ne woon dee leen jàngale ñii mu jox leen ay daaray tarbiya am na ñoo xam sax duyi mbànd la leen séddale woon am ñoo xam ne nii taxani mat la leen séddale woon te ku ci nekk cër bam la jox xam na ne da nga cay kontaan ku nekk ñun cër bam la joxoon ba léegi yaa ngi koy damoo même ñi daan taxan mat sax ba léegi dañuy damoo ne ñun ñoo daan taxanal sëñ bi parce que ku nekk xam na cër bi nga yellool mu jox loolu nag xam psychologie doomu aadama ak sociologiquement nga xam nit ñi moo la koy may kon daal yooyu yenn la ci yi nga xam ne mën nañu koo jàng ci sëñ bi en tant que kilifa goo xam ne nii mën na no roye ci moom ci kilifa bi si faxaama rek nag kilifa ci façon bu matale kilifa diine li ñuy tudde ñun kilifa diine dafay dugg ci biir kon dañuy gis daal ne diine am na solo ci dundu nit ñi gis nañ tam ne responsabilité ji ñu am ci diine ji ñëpp sunu loos dañ ko gàll donte nag niveau yi ni mu wuutee responsabilité yi mën naa wuutee noonu wàccuwaay yi ni mu wuutee influence bi ñu am ni mu wuutee mën naa am responsabilité yi mën naa wuutee noonu waaye ñi ñu te boroom xam-xam ci diine ñoom ñoo am responsabilité ci di ko leeral ak di ko tasaare ak di ko présenter ci façon boo xam ne nii danañ ci génne lépp luy orientation personnelle waaye itam sàmmonteeg jubluwaayu diine yi nga xam jubluwaay yu kawel ñun ñëpp it nañ nangu ne aar diine ji ñun ñëpp la war pratiquer diine ji itam ñun ñëpp la war kenn ëppalewu ci kenn donte nag ñi ñu teg suñ kanam ñun ne leen yéenay suñuy kilifa jàpp nañu am nañ ci responsabilité bu mag ci orienter nit ñi ak gindi leen teg leen ci siraatal mustaqim sori lool tam nag li ñuy wax dunde diine ndax dunde diine da bokk ci bakkaar yi nga xam ne nii ci lislaam nee nañ bakkaar yi gën a mag ci la bokk waaye itam lépp luy exploiter confiance bi nit ñi am ci ñoom ngir seen njariñul bopp loolu tam lu ñu ko gën a mën a sori mooy la gën a baax kon ndax xam naa kàddu yi lañu bëggoon tënk si Moustapha dellu di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mel na ni waxtaan wi am na solo ba àgg ci lool leeral it jàpp naa ne leer na ci fi nga ko tàmbalee ndax tomb bi rek moo doon ñu ngi ko waxee kilifa ak diine ci suñuy làmmiñ ñun nag ndax war nañu ne lislaam moom xamul loolu kilifa ak diine te nag loolu mooy dëgg ni mu ko waxee it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk moo doon jiitul nit ñépp jullit ñi waaye féetewul diine ji bàyyee àdduna ñeneen ndax bu ko defoon li taxaw moom mi nekkoon njiital jullit ñi
moo yoroon àdduna bi doxal bu ñu waree dem jihaad day bokk ci ñeneen ca kanam économie bi nekk ci ay loxoom justice nekk ci ay loxoom wàllu it social lépp nekk ci loxoom nga xam ne lépp àdduna ci loxoom la nekk et puis mooy njiital diine ji te leeral nañu ne kon loolu moo ci saanal diine mooy ki yor diine ji ak àdduna si di seen teqale xamal nañu it ne laïcité moo fi indi teqale baatub diine ak politique te loolu ni ko sëriñ bi waxee li ñu dal lépp moo ñu ko indil te loolu nag jot na jullit ñi jéem a fexe ba am gis-gisu ne diine ak politique de su leen teqale kilifa ak diine it ak kilifa àdduna it dañ koy wax muy aada ju siiw suñu làmmiñ waaye lu warta am kon loolu macha allah sëriñ bi leeral nañu ko du fi dul xaj waaye ba ci sax xeeti njiit yi leeral na ko xeeti njiit te ku nekk xam na ne bu dee suñ fii bari na ay njiit dañuy wax ne njiital diine la ki njiital àdduna ki njiital aadal ci barabam nekk njiit yu baree bare day am loolu nag li ñu ci gën a rek moo doon dina waxtaan te mooy kilifa ak diine ndax ñun ay nitu diine lañu te it ñu tuddee kilifa diine dafa am lu ñu leen di xaaree mu mel nag bi muy leeral kilifa ak diine li ko war lam ca jiital mooy kilifa ak diine kon kooku war na am taxawaay ci diine te la ca jiitu ci taxawaayu kilifa ak diine ci diine ni mu ko waxee mooy taxaw jullit ñi ci seen diine la ci jiitu mooy alquran wax na ko taxawal ay daara dañu fay séntu kilifa diine mooy mu taxawal ay daara fexe ñi xamut mën a xam ñay xam lu it muy def ay effort ci ñoom pour ñi gën a am ndëgër laay ci lañ nekk loolu dafa war kilifa ak diine waaye kilifa ak diine ba noppi te gisuñu sa taxawaay ci diine moom loolu problème lay indi te mooy li ëpp tey nit ki dañ ko wooyee kilifa ak diine mën na am kër goo xam ne boo ko xaymaa ci xaalis mën na mat 200 millions yor voiture boo xam ne mën na mat 30 millions exemple ay bien mën nga ne mën na mat ay 800 millions wala milliards te boo demoon xool li mu taxawal diine lépp boo ko valorisé mënta mat du mat sax 20 millions loolu it problème la séentuñ loolu ci kilifa ak diine ndax yonent bi sax mi exemple bu mag bi yépp ku ne xam ne yonent bi sax mos a génn azaka ndax daaw ko am lu mu mos a am da ko jox jullit ñi bi muy génn àdduna miraasuñ ci moom lu da ay bagages loolu la ñuy séentu kilifa ak diine wax ak yàlla waaye buñ ne kilifa ak diine la mu ëppalee ñi milif ci diine lépp ba noppi te liñ koy séentu ci diine ji ak l'islam amu ci benn taxawaay loolu su waa day indi problème te loolu leeral na kon kilifa ak diine d'abord dafa war a kàddu gi lim porté te mooy kilifa ak diine mu am taxawaay ci diine li la nga dégg ñu bari ci nit ñi dañuy am foofu problème te mooy ni ñuy seetaanee ndaw ñi jëm ci xam-xam ndaw ñi jëm ci alxuraan ndaw ñi jëm ci ak mbaax kon loolu mooy li war a jiitu ci kilifa ak diine gi mooy ñi nga yilif ci diine ji ñi gis seen bopp sa taxawaay ci diine ji comme ni ko mag ñi daan defee loolu leeral na ko waxaan nit lu am solo te mat a bàyyi xel te fi leen tolloon nag kilifa ak diine gi it di xam fi jamonoom toll ki nekkoon kilifa ak diine jamonoy Sëñ Tuubaa 1900 nangam ak jamono yi 2023 bokkuñu kon foofu nga xam nit ñi nga yilif jamono ji ñooy ñan dafa am solo sëriñ bi wax na ko maanaam Sëriñ Tuubaa li tax mu réussir ak ñi mel ne moom mooy bi nit ñi ñëwee dañoo teg seen loxo dara luñ mën a téye te problème bi am tey mooy kilifa gi mën nañ ko wuy si waaye du teg ci loxo ñu ko wuy si dara nag wax ak yàlla war na am discours boo xam ne dafa leen koy jox ñu koy téye ci seen diine ci seen àdduna ci seen tolluwaay réew te loolu malheureusement wax ak yàlla amut seentuñ kilifa ak diine ci nit ki ñëw jox ko lam am rek tàll ay loxoom déedéet te jàpp naa ne fii ñu baree bare ñamu ñooy dem ci kilifa ak diine ne ko masala la bëgg laa ci risaala man mosuma koo gis
mbooloom bari ñiy ziyaare nga ñëw ne man kat dama am lu ma bëgg a laaj ci wàllu passé wala miraas doo ko dégg nga xam ne nit ki ñëw ñëmu taxaw poser question kilifa ak diine gi te moo ne da koo topp ngir kàddu diine loolu it bokk yi problème la te mooy li mu wax ne taxawaay bi mu war a am ci diine wax na ko it yëf yi dañ koo yàlla ba mu kawee niveau bu kawe loolu mooy day dem ba daanaka xaw a jege ñu wax taqdiis yàlla xam na loolu nga xam ne kilifa gi yow ñemoo koo wax sa gis-gis ci lu mu mën a doon dawaak moom daal lu mu gis rek loolu nga gis yow te mu ne Sëriñ Tuubaa dafa amoon ñu koy conseillé am ñu muy diisool maa ngi lit benn téere bi colonialiste it sàkkoo ci moom mu wut ñu joxe ñi jàngal leen njàngum tubaab dane demee nga waxtaanee ko maam Cheikh Anta moom ne d'accord na loolu lañ gis maam Cerno Birahim moom dafa lànk spécial am ku ne daal buñ nangoo ñoom nañ leen jox waaye nag nañ ko dëppaleek ñun suñ culture suba amul problème nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa toppul diine ji rek bàyyi àdduna bi loolu it day mat a bàyyi xel li mu wax it ci yàlla gi mu ëpp it loolu dal nañu ci àgg ci ne maanaam jëmmi kilifa gi nit ki ak kilifa diine gi daanaka xaw a ñoo nekkati ay nawle ci misaal te kilifa gi fi mu réussir day jàppee moom maam kenn la ci membre la ci biir ñim jiite te loolu it gis nañ ne problème la dañ koy def maanaam niveau bu kaw boo xam ne ñun waruñu faa àgg ñi dem it ba loolu nekk aada it moom mu jàpp ne ñun waruñu ko fa fekk fa mu nekk ñun jàpp ne waruñu ko fekk fa mu nekk te fekk loolu indi problème te loolu lañ gis Sëriñ Tuubaa am na ñu daan waxal ci yooyu yu bare bare kon yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la rawat na it fi mu jeexalee mooy kilifa ak diine it dañ koy séentu maanaam kàddu gi lim porté te leeral na ko maanaam boo ne man du ma wax ci àdduna ndax su ma ci waxee taq doo defar dara ndax yonent bi mooy suñu rowaay te was bi yoo gis ci alxuraan ak lu metti la doon déglu kon nag damay beroo diine képp sama yoon ci àdduna njaboot ga dinañ gaañ te loolu day indi problème soo gisee daanaka léegi ñu bari commencé xaw a décoration xaw a commencé génn mooy dañoo dem ba gisatuñ seen bopp maam seen muskil lañu am jàpp ne ñi ñëw na ko war a fajal te buñ ko fajal loolu maanaam problème la man li ma gëm mooy kilifa ak diine ni muy defee discours ci jumaa ji ak jàkka ji ak problème yépp war naa mën a taxaw tey jii ne ceeb bi dafa cher nañ ko wàññi kilifa ak diine war mën a taxaw ne pétrole dafa cher essence dafa cher gasoil dafa cher facture dafa cher lépp da ci am kàddu kon bu mu jëpp kàddu dafa yem ci diine rek loolu dafay mat a bàyyi xel kon xam naa daal loolu am na solo lool ni mu ko leeralee xëy na dañ ne woon rek nañ ci cité point yoo xam ne dafa am solo lool xam ne daal kilifa ak diine fii lañ koy séentu ni mu ko waxee te lii mooy ab rôlam waxtaan wax yàlla mën na sëkk leer na Sëñ Fàllu ñoo ngi lay sant bu baax a baax di am mbégte ñaan suñu borom taxawu la te sàmm la te aar la sa mbokk yu baax yi nga àndal xam naa dañu jox kàddu gi sëñ Mamor mooy wax ci kàddu commission culturelle bi mu jege si jël kàddu ci commission bi waaw bu noppi ba sëñ Moustapha ñëwee ñaan bu ci wut ñi daal di yeewoo ko benn insha allahu taala am ay laaj yu ñu fi joto dugal kii danee ndax kilifa ak diine gi mën naa toog tey ay loxoom ci politique bi nga xam ne politique laïcité la comme suñu réew mi ndax moom kilifa ak diine gi sañ naa toog noonu rek daal bàyyi réew mi ñuy doxal laïcité te du jéem a am defar ak dindi ak it jéem a taxawu ñi am leneen lu ko tane wala déet loolu mooy laaj bi. waa kay jërëjëf sëñ Moustapha xam naa dafay mel ne kooku li mu bëgg a laaj xëy na mooy ndax kilifa ak diine sañ naa dugal loxoom ci politique boo xam ci laïcité lay tegu bu fekkee dégg naa laaj bi day mel ni loolu bëgg a laaj maanaam ndax sañ naa dugal loxoom ci politique boo xam ci laïcité ci lay tegu boo déggee ñu naan la kilifa ak diine war naa dugal loxoom ci politique mooy loolu la fi war a jëlee xam nga loolu la ñu war a jëm la mooy fi war a jóge laïcité boobu fi boppam moom la ñu war a jóge te léegi ñu ngi ciy xaar nitu diine ñi ñu wax ci ngir mu jógee fi
ndax gannaaw ba ñun ci misaal tey ñun ñoo ëpp ci réew mi bu ñu nee 95% ci Sénégalais ay jullit lañ te ñu bari ci ñoom mën ngaa jàpp ne 70% yi ci kër kilifa yi lañu aju kon kay 70% lu ñu soxla 30% mënu koo gàllankoor te loolu koy kon ci liggéey bi la bokk kon bu ñu nee nañ def politique mooy nañ xool politique bi jaadu na ko kilifa yi diine yi jàngale bu ko defee nit ñi mën caa jaar waaye nag suñu leen bàyyee ëtt bi terrain bi ñoom ñuy def leen neex ñu toog leen seetaan loolu du fi jóg ba mukk te ngeen bàyyi xel ci ne Abdoulaye Wade ci 2001 ci référendum bi doon woote proposé woon nañu dindi baatu laïcité ci constitution Sénégal bi waaye ñi tuddee kilifa diine ñoo taxaw gàntal ko ndax jàppoon ne dafa bëgg a jël yëf yi yóbbu ko benn fa mbokk wala yu mel noonu yooyu mooy yi nga xam moo ne rëq-rëq yi ne ci biir yoo xam ne ni bu ñu waxtaanee kilifa diine war nañu dugg seen wax politique loolu la ñuy waxtaane mooy rëq-rëq yi ci nekk ñu jubbanti ko loolu mooy taxawaay bi ñu séntu ñoom ci politique mu ne mal farq bayna rajulu diini wala alimu shar'i aalim buñ koy wax mooy ki jàng ba xam nga ñun fii ñi ñuy tuddee kilifa yi diine am na ñoom sax mën naa am yenn masara yu bari mënuñu la ko leeral kon nekkul du tegul ci xam-xam mooy boo gisee jafe-jafe foofu la nekk boo gis ñu la lislaam al ulama warasatul anbiya la wax mooy ñi jàng ba xam ñoom ñooy doon an yonent yi waxuñ leen ne rijaalu diin hum warasatul anbiya ndax nit ki mën nañu ko tuddee kilifa ak diine ba nag moom li mu war a xam ci diine sax mën naa am du ko xam na mu ko war a xam waxuma laa nag yeneen xam-xam yi ci des kon loolu mooy seen wuute bu ñu nee aalamu shar'i aw aalim wala boog almuhim aalim diini wala yu mel noonu maanaam xam borom xam-xamu diine daal kooku mooy ki jàng diine ji ba xam ko ci fànn yu bëree bëri kooku la ñu borom xam-xam di kooku nag moom la ñuy séntu ci moom bu ñu soxlaa am leer lu ci diine ci moom la ñuy dellu. fi mu ne nii kat ñun ñëpp xam nañu Sénégal kilifa diine bari na fi lool waaye ñu bari ñun bu ñu amoon seen laajub diine duñ fa dem ci borom keneen la ñuy dem mu leeral leen seen diine kon loolu rek mooy différence. macha allah xamaa dañuy doyloo ñaar yoo rek laaj yi bari woon na lool waaye nag waxtu yi ñu xaw a tënk kon xamaa jox si Mamour mu wax ci kàddu commission culturelle bi tënk sëñ Abdou Latif bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen nuyu ci turu kilifa yi rawatina daayira Sëriñ Cheikh Abdou Latif yi nga xam ne ñoo taxawal jataay bu tedd bii di ko barkeloo ci wàccaayu màggal Tuubaa gi rawatina commission bi ñu tuddee lañ na soxaaf bi nga xam ne sëñ Mohamed ak sëñ Abdou Latif mel noonu ñoo ne ci bopp ba jiite liggéey bi waaye nag ñu ànd ko seen bokk yëpp seen kilifa yëpp suñu mag yi suñu rakk yëpp kon kàddu gi ñu ngi koy yëkkati ci turu suñu kilifa yooyu waaye mu jàll ba ci suñu waajur yi fi nekk yëpp mel ne Serigne Moustapha bi fi toogal léegi kilifa ba jotaay bi di Serigne Cheikh di nuyu kilifa yëpp di nuyu Serigne Fallou Bousso ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di kontaan bu baax ci waxtaan wi ci jotal bi ak ci jaari yoon gi ak mat gi mat ñu ngi feeñal suñu bët ci yow nuyu suñu Moustapha Dieng bi nga xam ne tamit ndaka jekk liggéey benn yi am ci kër gi yëpp ñoo koy ànd ñu kenn ci ñun di jàmbaar lool ci kër gi wax di yàlla waaye bu ñu tuddee sëñ Cheikh Mbacke mi toog day mel ne kon ñi fi nekk ñëpp di sëtu sëñ bi mooy kilifa yi bu ñu ko nuyoo nuyu nañ mboolem suñu kilifa yi nga xam ne amoon nañu yéene ñu ànd ak ñun jotaay bi te ngànt téye leen amaana xañ na taw bi fi jaar wala yu la waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu bi waaye ku ne xam ne ne bu sa jotaay bi xam ne ji jotaay bi yéene la ak pas-pas dëgg-dëgg kon sëñ Fallou ci turu daayira bi nga xam ne moo lëkkale albaldu tayyibu te lëkkale sëtu Cheikh Abdou Latif yëpp góor ak jigéen ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ni ko noonu tamit jigéen ñi suñu bàjjen soxna Maam Astou Mbacké Gaawaan ak ñu àndal ñëpp ñu ngi leen sant ñu lay sant ci taxaw waxtaan wi te waxtaan wi nga xam ne indi nañ ko fu mu yàlla indi nañ ko barab boo xam ne barab bu am solo la surtout waxtu wi li arab yi tuddi naan kullul maqaal waxtu wu ne ak lañ fa war a xaral waaye thème bii ñu tànn muy thème bu am solo te nit ñi bëgg cee gindeku te ngi indi ñu ci ay tomb yu leer yoo xam ne dugg na suñu nopp yi te xam naa ne bis buñ koy tijjee ba xoolaat ko baax a baax li nga ci wax lépp am na solo ndax lépp da nga koo méngale diine lépp nga méngale ko lislaam méngale ko jàngaleem sëriñ bi loolu rek moo ñu fi bàyyee kon wax ji mën nañoo xam ne mat na ci jaar mat na ci fànn yëpp kilifa diine gi ci diine dañ koy séentu ci diine ak ñu topp ci ginnaawam waaye kilifa diine gi
liñ koy topp ci àdduna wàllam ci àdduna ak ñam ca yilif ak ñu topp ci ginnaaw luñ ciy xool ci fan rek lu am solo la. ñaari kaddu rek ci biir waxtaan wi kaddu tax ne xam ne sëñ Moustapha Dieng mi tudd na ko léegi mat naa bàyyi xel baax a baax surtout suñ kilif yi nga xam ne ñoom lañ méngool jamono te waxtu ne ñu ànd ñoom liggéey bi tey ñaan suñu borom ñu ngi leen fi yàggal loolu. waaye wax ne suñ Fallu junj na ko ci kilifa diine mu bëgg mu nangu ko koy nasiha ku koy labiré ak ku ko jegee ci borom xel mu rafet te jub lool lu am solo la. yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi saxaaba yi ñëwee xasatu Badar bi ne ba jub Badar saxaaba yi am na barab bu yonent bi njëkkoon a cambriolé ngir ñu dem fa ñu toog fa man fa def seen bas wax nañ ne ku ñuy wax Xubaab ibn Munzir daay jékki-jékki laaj yonent bi ne daan ne ko ndax fii nga cambriolé sa ndigalu borom nga ci am wala sa xalaat bopp la wax ne sallallahu alayhi wa sallam na ko déedéet mu ne kon damay ñaan buñ gënoon a jegee riyaat yi nekk ci mooy fii nga xam ne mooy melkan dana am solo ndax barab bu mooy barab bi gën a nooy te bu tawee du nekk fi ñuy sonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ci xalaat boobu noonu waaye ñoo xam ne kilifa diine wala kuy jiite ku ma doon rek mën nañ koo itlaaxa di gën a kii ci moom mooy al istibdaadu rahim mooy mu dayloo xalaatum boppam ba wala gis-gis boppam wala li suñu soij wax léegi li ñu aadoo fii suñu xam nañ ko mooy di ñuy xaw a ñeme ñu mel ne dañuy xaw a ragal kilifa gi jàpp nañ nit ki sax bu dikkee ci àll ba am xel mu rafet wala xalaat bu rafet bu ko naree indil sëñ bi sax da nga gis ñu ko gàllankoor ba dafa àggi sëñ bi te loolu lépp da koy dimbilee da koy jàppale ci liggéeyam da koy jàppale ci mission loolu am solo la. benn bu ci dolli mooy wax na Sëñ Abdou Lahad am na ku ko mas a tàggu ci bokk yi xam naa sax ñoo ko def de doomam la di kilifa dafa tàggoon di tukki Sëñ Abdou Lahad laaj ko ne ko ñan ngay àndal mu ne ko diw sangam ci la bokk mu ne koo dem mat na ko ndax ku jub la te kon yar la xam naa du la jay mukk te fa ànd ak moom wàcc waay diine boo fa am danañ ko gën a dolli mu ne ko akkanaat mu ne ko diw sangam mu ne ko kooku borom xel mu rafet la xel mu ñaw la yor te bokk naa waa réew mi foo ko tudd ci réew mi ñëpp dañu xam ne seen bokk la ku ma dàndal la mu tudd keneen mu ne ko akkanaat mu ne ko kooku tamit ku mat ànd ci yóbbal la ba mu tudd ñooyu ba mu dee bu tuddaat keneen Sëñ Abdou Lahad ne ko baax na foofu ñooñu mën naa àndal ndax ñooñu dañ la dimbale soo yoon foo dem wàcc waay bu ko danga fa am dana dolli loolu day tegtal ne ci kilifa gi ki ko war a jege war na ko xam ñi ko war a jege ci ay àndoom ci ay nekkaaleem tànn leen ci xam-xam ci jub ak ci mat ak ci xel mu ñaw ak lépp loo xam ne rek lu koy jariñ ne waxtu nekk rek leadership bi war naa am ñu àndal loolu nag la ñoo xam ne dañ ko dolli waaye waxtaan bi daal sëñ Fallu ci gàttal rek bi ixtisaar sant nañ la bu baax di ñaanal suñu borom dolli xam-xam bi te gën la fi yàggal ndax waxtu ne ñu ngi lay topp bokk nga ne ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi ci dëkk bi lool di la soog digg yàlla waxtu ne ci njàngaleem sëriñ bi ak taxawaayu rëy yi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci école jàngale ni ko suñu saa waxee léegi mooy soog a yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp da suñu rak miin nañ la ndax ñu bari ci daara ju mag jooju lañ ballaloo kon nag ñu ngi sant bu baax di kaddu yàlla maa ngi jégalu ñu ma ko joxoon rek waaye ñu ngi ci lotu ci kaddu kilifa yi daa dayri bi yëpp mënuñu laa fay jéego yi ak xat-xat yi ak taw beeg yëpp nga bàyyi ak dëkk bi ñu xatee jamono ji gis nañ yitte ji nga ittiwoon barab bi ak yitte ji nga jox waxtaan wi yàlla na la suñu borom fay yàlla bi nga xam ne moo tax nga jóg ak sëriñ bi kàttanal di sant mboolem yëpp nag ci kàddu daayira bi tamit sant mbokki taalibe bi yi nga xam ne wuyu si nañu ak mbokk yi ne ci dëkk bi yëpp nag sant na leen baax a baax te xam ne lii ñun ñoo ko bokk barab bii day benn barab ci Touba di kër si Muntaxa Géey kon fi ñu waajale màggal gi rek ëtt borom sàmm kenn gënu ko yàlla ñu am fa waajal màggal gi kon suñu rak yi ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi leen sant bu baax ndax liñ ci man taxawaay yu rafet yi ñu taxaw ci diir bu gàtt lañ ko jàpp waaye wane nañ ci pas-pas ak yéene ak himma ju rëy kon nag ñu ngi leen sant leen gërëm di ñaan daayira bi suñu borom gën cee teg gën leen jàppale gën a jëm kanam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu waaw moom mu ñaan ko xam naa sëñ Cheikh mën naa ñaan insha allahu taala ñu daal di yeewoo ko beneen jamono fooy nekk na wax amin xam naa loolu moo doon jotaay bi di wax rek ne ren day première édition waaye insha allahu taala ñi ngi ñaan yàlla déwén fekk ñu fekk jàmm